أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ceen ngeen ñaanal nu ko di ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq boole nu it defal ndimbal bokki nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm nit ki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات ما بينهن إذا اجتنبت الكبائر رواه مسلم أبو هريرة يالنا يالا دوليكو ngërëm jële na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ne yonent bi wax ne as-salawaatul xams julli juróomi wal jumuatu ilal jumaa ak ajjuma ba jeneen aljuma wa ramadaanu ila ramadaan niki noonu itam koor ba ci geneen koor mukaffiraatun luy kafaara luy farla maa baynahunna la nekk seen diggante ci ay bàkkaar yu ndaw ay ñaawteef ida jutunibatil kabairu mu dem mooy teef na muy dawees na bàkkaar yu mag yi julli juróom bi nes ko war a jullee buñ ko jullee noone la ca war dafay kafaara bàkkaar yu ndaw yi nga xam ne defoon nga ko noonu itam la ajoo ci ajjuma ba ñeneen ajjuma seen diggante bàkkaar yu ndaw yi nga xam ne defoon nga ko daf koy kafaara koor ba geneen koor itam noonu loole nag lañ cay dégg ne bàkkaar yu ndaw yi njuumte yi nga xam ne def nga ko lay far mooy lim wax ne bu dawee bàkkaar yu mag yi nga xam ne bàyyi nga bàkkaar yu mag yi moom kon tuub rek moo koy dindi la nga xam ne def nga ko mu yaay bàkkaar yu mag tuub moo koy far waaye bàkkaar yu ndaw yi la lii di far kon loolu lu mat a bàyyi xel la bàyyi xel ne taxawal julli juróomi nes ko war a taxawe waaye tam fonk ajjuma yi koor dafay far ay ñaawteef muy bàkkaar yu ndaw yi nga xam ne jaam bi dana ko def su fekkee nga daw bàkkaar yu mag yi bàyyi bàkkaar yu mag yi muy la dox sa digganteeg sa boroom ci ay bàkkaar yu mag nga daw ko waaye tam sa digganteeg sa moroomi jaam la ca dox ci ay bàkkaar nga daw ko ngir ne kat boo dawee loolee sunu borom bi dana la dimbali musal la ba itam nga xam ne yaa ngi koy def mu yu sew di ay rëcc-rëcc jaamu yàlla yi ngay def dana ko far yàlla na yàlla defal tawfiq defal ndimbal te musal nu ci bàkkaar musal nu ci bàkkaar yu ndaw yeeg yu mag yi luñ ci def itam ci ay njuumte ci ay rëcc yàlla na yàlla jéggal nu ko in uridu ila al islaha ma stata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh